أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane yenn ci ay mbir yoo xam ne day waral ak ñàkk. mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yaruddu alqadara illa adduaa wala yazidu fi l umri illa al birr fa inna arrajula la yuxramu rizqa bi danbin yusibu. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen faral di ñaan. ñu ne ko ñaan lu muy jariñ mu ne ñaan day bokk na ci li muy jariñ dina fekk dogal boo xam ne bu wàccoon metti wala bu wàccoon ñaaw ñaan dogandu ko di xeex ak moom ba delloo ko fa mu naroon a jóge. mu ne itam dee leen faral di jokk ak mbokk, dee leen faral itam di déggal seeni waajur ak di def lu baax ci dëkkandoo yi. ñu ne ko ak mbaax lan lay jur mu ne ak mbaax daal day yokk aw fan. dina fekk koo xam ne ku naroon a gàttu fan la yàlla guddal fanam ngir amaalul birr muy jëf yu baax yi muy def rawatina ci waajur ak mbokk gi ak dëkkandoo yi. mu ne itam dee leen moytu bàkkaar ndax léeg-léeg nga gis kuy liggéey di am ba siyàgg mu xëy rek bunti wërsëgam tëju fekk bàkkaar a ko waral. kon xadis bi day wane ne bàkkaar dina waral ñu tëj buntu wërsëgu jaam bi. loola lu jarab bàyyi xel la, rawatina nag bàkkaar bi nga xam ne mooy wax lu dul dëgg boobu moom moo gën a gaaw ci nit ki, moo gën a gaaw ci yàlla jaare ci tëj buntu wërsëgu waa ji. mbokk yi bokk na ci waral ñàkk nelaw suba teel. kon diggante fi nit ki sëlmale ci jullik suba ba yor diggante jullik suba ba yor dëgg-dëgg muy diggante ay 6 heures du matin ba keroog 9 heures di jot ku fi mën a moytoo nelaw de moo gën ndax day xañe wërsëg. mbokk yi bokk na ci waral ak ñàkk nelaw yu ëpp, foo toll di nelaw rek, nelaw suba ngoon guddi bëccëg yor loolu day waral ñàkk. waaye itam day xañee xam-xam ndax ku bëgg a am xam-xam faaw nga jàngi, faaw ngay jàngale, faaw ngay liir. su fekkee nag say nelaw dafa bëri du too amati temps ci jàng wala jàngale wala liir wala ngay discuter ci wàllu xam-xam. bokk na ci waral ñàkk mbokk yi def yaramu neen di nelaw. kon booy nelaw daal na fekk am lu la wër. bokk na ci liy waral ñàkk itam def yaramu neen di tuur ndox. kon booy tuur ndox na fekk nga sol yére wala am lu la wër. mbokk yi bokk na ci waral ñàkk yore janaba di lekk. kon jigéen gi nga xam ne dafa gis mbaax ba mbaaxam arrêté wala mu am doom ba deret jooju doon génn arrêté, wala ki doon sëy ba noppi moo xam góor gi wala jigéen ga ñu doon sëy ba noppi, wala ki génne mànd yu, képp koo xam ne daal def na loo xam ne day waral janaba, mu yore janaba ba noppi di lekk te sangoogul, loola day xañe wërsëg, day waral ak ñàkk. kon ku yore janaba dëgg-dëgg bala ngaa lekk demal sangu ba noppi. bokk na ci waral ñàkk di lekk di bëstandiku. lekk di bëstandiku nag mooy lan? yaa ngi lekk di jël sa loxo di tibb di sex, sa loxo càmmooñ bi nga xam ne moom tibbul sex ndax loxo ndijoor la ñuy lekke. kon sa loxo ndijoor ngay tibbe di sex wala moom nga téyee kuddi gi di tibb di sex, sa loxo càmmooñ bi nag teg ko ci sa kaw. waaye boo ko jëlee teg ko ci suuf rek loolu la ñu tuddee lekk di bëstandiku. loola day waral ak ñàkk. mbokk yi bokk na ci waral ñàkk di lekk muy tuuru ba bi nga lekkee ba noppi nga ne bëreet jóg rek dem saw yoon bàyyi fa fepp ceeb yi doon tuuru wala fepp laax yi wala cere yi doon tuuru. kon kuy lekk dangaa war a tàggat sa bopp ba bu dara tuuru. boo sàgganee ba am lu tuuru nag na nga fexe ba boo lekkee ba noppi li tuuru woon yépp nga for ko gas ko suul, wala nga jox ko ginaar wala picc wala xar wala benn mala bu ko soxla mu lekk ko. bokk na ci waral ñàkk itam di lakk xollitu soble wala di lakk xollitu laaj nga di ko lakk ak safara, kooku day waral ñàkk. bokk na ci waral ñàkk ngay bale sa néeg ak benn yére, maanaam jël benn yére mbubb wala tubay
wala benn morceau yére benn mbalaan wala benn morceau tiisi daal benn yére boo xam ne buñ ñaw la wala ñëwuñu ko morceau tiisi nga di ko faxasi sa néeg ngir lan ngir bëgg mbalit ma génn di koy utiliser comme ni ngay utiliser bale loola day waral ak ñàkk. mbokk yi bale guddi day waral ñàkk kon moo xam ëttub kër gi la wala véranda bi wala néeg yi wala mbedd yi ngir yàlla bëccëg gi yaatu na kuy baleeti na bale bëccëg kuy fóotati na fóot bëccëg waaye bale guddi danga xañ sa bopp wërsëg xañaale ko waa kër ga. waaw fóotub guddi danga xañ sa bopp wërsëg xañaale ko waa kër ga. moo tax am na kër yu baree bari jigéen ñu sàggan ña ñooy xañ seen bopp wërsëg xañ ko seen jëkkër xañ ko seeni doom ndax kenn mënu leen a tere baleb guddi kenn mënu leen a tere fóotub guddi. am na jigéen ñoo xam ne itam xamuñu sax sangu farata jéemuñu koo jàng dañuy sëy seen boroomi kër wala ñu yor règle ba mu arrêté wala ñu am doom ba deret ja arrêté wala ñu gis mànn yu xàmmeewuñ sax ay mànn yoo ki mas yu sangu farata duñ ca jaar ba noppi di togg di yàq di jox nit ñi ñuy lekk ak di sukkandoog nit ñi di lekkandoog ñoom. kër yu bari ñu mel noonu ñooy waa kër ga loolu jar a bàyyi xel la kat. kon mbokk yi baleb guddi day xañe wërsëg. mbokk yi bàyyi mbalit ci biir néeg day xañe wërsëg. mbalit palaasam du biir néeg poubelle ba wala sën ba foofu lañ koy bàyyi. waaw mbokk yi nga ànd ak sa sëriñ féete ko kanam kon boo ànd ak sa sëriñ di dox na sa sëriñ jiitu nga féete ginnaaw waaye ànd ak sa sëriñ di dox yow taalibe bi nga jiitu sëriñ bi féete ginnaaw loolu day xañe wërsëg. moo xam sëriñ bi la jàngal alquran wala bi la jàngal xam-xam. waaw bokk na ci xañe wërsëg di woo say waajur ci seeni tur di woo sa yaay ci turam wala woo sa papa ci turam ndax xam nga xaley dernière génération bi wala xaley nouvelle génération bii moom daanaka xam nga nag teel a takk yeeg teel a sëy yi tax na ba léegi li ñuy maganteeg seen yaay yi du bëri. am ci ñoo xam ne li ñuy maganteeg seen papa yi du bëri. waaw ndax yaay joo xam ne xëy na 18 ans la lay magee wala 17 ans wala yu mel noonu yow boo demee ba majeur bu ngeen taxawee da ngeen di xaw a neexoo bu ngeen neexoo mukk nag ci jëmm ba nga def ko moroom. am na ñoo xam ne seen yaay bu tuddee nogay duñ ko wax yaay mukk nogay rek nogay ma yónni woon di kuy togg nga ne nogayay togg di ki xamul day jàpp ne nogay sax sa rakk la wala nogay moom sa camarade de classe la wala nogay moom sa xarit la fekk kat nogay moo la ëmboon sukk la jur. waaw ku la yónni nogay kuy togg nogay kuy bale nogay te pourtant nogay mooy sa yaay. am na ñoo xam ne seen yaay moom jaar ca tur wa rek bu tuddee faatu ñu naan faatu bu tuddee xadi ñu ne xadi seen papa itam jaar ca tur wa rek bu tuddee Ablaay ku la yónni Ablaay ma yónni di kuy watu foofu nga ne Ablaay. waaw kan mooy sàmm xar yi nga ne Ablaay ku nekk ca gétt ga nga ne Ablaay. waaw kan mooy manipuler ordinateur bi nga ne Ablaay ku taal télé bi nga ne Ablaay te pourtant Ablaay mooy sa papa. waaw kon sa papa daal waxal papa rek yem ca yaay waxal yaay rek yem ca. xanaa xamoo sa papa tudd Ablaay nga naan papa Ablaay loolu sax dañ koy bañ. wala sa yaay tudd xadi nga naan yaa xadi sa yaay daal neel yaay rek yem ca. sa baay neel baay rek yem ca wala papa rek yem ca. xanaa loolu yomb na. waaye sa baay ngay jaar ci turam wala sa yaay ngay jaar ci turam di nga yàgg a dugg ci ay place ñu di la dàq de di nga yàgg a wut liggéey doo ko am de di nga yàgg a wut certificat wala entrée en sixième doo ko am di nga yàgg a wut BFM doo ko am di nga yàgg a wut bac doo ko am di nga yàgg a wut licence wala master wala doctorat doo ci am dara. lu jar a bàyyi xel la. kon mbokk yi say waajur ngay jaar ci seeni tur loolu day xañe wërsëg xanaa loolu leer na de. waaw kay mbokk yi bokk na ci xañe wërsëg di for bant ci suuf di ko sekkareetoo. kon bantu sekkareetu maanaam li ñu tuddee cure-dent am na bant yu ñu liggéey ay cure-dent yu ñu liggéey yoo xam ne ci ay usine lañ ko liggéeyee wala ay machine yooyu yu sell la yu set la jël ko nga sekkareetu ci wala nga dagge ko ci garab bu set waaye for ay bant ci suuf di ko sekkareetoo di ko dindee sëy bañ di ko fompe
yàpp wi nekk wi taq say bañ wala jën yi taq say bañ wala ñam wi taq say bañ nga di ko dindee bant boo xam ne ci suuf nga ko fore vraiment loolu day waral ak ñàkk de taam nañu ko tàmm nag mbokk yi bokk na ci waral ñàkk sa loxo nga raxasu ba noppi wala nga añ ba noppi waxuma raxasu de nga añ ba noppi wala nga lekk ba noppi sa loxo taq wala mu niin nga di ko raxasi suuf nga di ko bombe suuf wala nga koy bombe ban ngir lan niinaay ba dañ wala taqaay ba dañ loola day waral ak ñàkk bokk na ci waral ñàkk buntu bu def ñaari porte ngay wéeru ci benn porte ba loolu day waral ak ñàkk wala ngay toog ci diggu buntu néeg day waral ñàkk waay buntu néeg fa la kay dugg di jaaree dugg kay génn fa lay jaaree génn boo fa toogee da ngay gêner ki war a génn wala ki war a dugg bokk na ci waral ñàkk nit ki di jàppoo ci biir ay toilette maanaam fu ñuy tuure ndox wala ñu fay tuure dugub ay toilette la di nit di fa jàppoo wala mu fay sangoo farata kooku day waral ñàkk bokk na ci waral ñàkk nga sol yére ba noppi di ko ñaw maanaam li ma bëgg a wax mooy boo solee yére am fu ca xotteeku summi ko ba noppi nga soog koy ñaw waaye yére yaa ngi sa kaw yaram wi nga di ko ñaw ci sa kaw yaram wi loola day waral ak ñàkk defe naa loolu leer na de mbokk yi bokk na ci waral ñàkk itam ngay fomp sa xar kanam ci sa yére maanaam sëlmu nga ba sa xar kanam sa visage bi tooy wala sangu nga ba sa visage bi tooy wala nga xëppoo sa xar kanam tooy nga jël sa yére di fomp sa xar kanam bi tooy kon sa xar kanam bu tooyee jëlal benn serviette wala beneen morceau tissu nga fomp ko waaye bul ko fompe yére bi nga sol am na ñoo xam ne nag yére bi ñu sol moom saa yuñ sëlmoo wala ñu jàpp ba noppi rek seen xar kanam tooy dañuy daal di sëgg rek jël seen catu yére daal di fomp seen xar kanam loola day waral ak ñàkk bokk na ci waral ñàkk itam bàyyi ay lënd jargooñ ci sa biir néeg jargooñ mooy yooyu di dox di def ay lënd moom la ñuy wax araignée mooy jargooñ lënd mooy toile d'araignée baytul ankabut wala nasijul ankabut wa inna awhanal buyuti la baytul ankabuti law kaanu yaalamuun mu ne kër gi gën a fragile ci kër yi mooy këru jargooñ kon kër goo xam ne nag li koy caractériser mooy fragilité dëgg kër googa di ko bàyyi sa néeg xel nanguwu ko ndax day waral ñàkk kon toile d'araignée muy lënd yi booy bale di def grand ménage dindiwaale lënd yi ndax lan bàyyi ko ci sa néeg day waral ak ñàkk mbokk yi bokk na ci li gën a dangereux li gën a mën a waral ak ñàkk mooy foowee julli kër goo xam ne ña fa nekk kenn du julli wala ña fay julli mën nañ leen a wàññi ci baaraam wala buñ jullee tey bala ñoo julleeti yàllaa xam li nga naan diw dey bu jëbi dëppoo ci suuf dafa daanu kër goo xam ne kenn du fa julli dañuy ñàkk rek duñu am dara bokk na ci waral ñàkk itam julli fajar ñu ne asalaamualeykum rek nga génn ca jàkka ja fajar boo koy julli ci jàkka ja bu ñu ne asalaamualeykum toogal def ay sabbal def ay ñaan def laa ilaha illallah def salaatu ala nabi def ay subhanallah lu yàgg-yàgg soog a génn bokk na ci liy waral ñàkk itam di fajaro ci marché te yow doo commerçant doo vigile buy garder doo kuy laaj juuti yoroo fa place yoroo fa dara xanaa nduggi ngay def di fajaru ci marché loola itam day waral ak ñàkk waaw bàyyil ba jant bi fenk nga soog a dem marché waaye itam bokk na ci waral ñàkk itam dem marché yéex faa jóge dem nga marché da ngay jënd nga ba pare immédiatement ca saasa gaawal ñibbi da ngay ndugg nga ba pare ca saasa gaawal ñibbi waaye ndugg ba pare nekk fa di toog di waxtaan wala nga naan naa seeti palaasu diw wala naa xooli côté bi lakkoon naa xooli mbaar mu bees mi ñu doon tabax fu ne nga dugg fa loola day waral ak ñàkk kon loolu lu jar a bàyyi xel la mbokk yi bokk na ci waral ñàkk jënd alali yelwaankat bi yelwaan na ba am dugub wala suukar wala sondeel wala mu am lu mel ne ki ay ceeb wala nga di ko jënd ci moom alali yelwaankat ngir yàlla boo bëggee suukar demal ca boutique ba nga jëndi ko fa wala ceeb wala dugub waaye bëgg lu gën a yomb rek taalibe kaay amoo foofu ceeba amoo foofu suukara amoo foofu sondeela di ko jënd ci ñoom loola day waral ak ñàkk lu jara bàyyi xel la de waaw bokk na ci liy waral ñàkk itam
di móolu sa doom maanaam mere sa doom ba tax nga naan ko yow de da nga torox yow de doo tekki yow de doo am dara yow say moroom yaa ci yées ngir yàlla mbokk yi waajur yi nañu yërëm doom yi waaye lu xew rek sa àq lépp nga bëgg koo jël ba jël fu dara nekkul am na ñoo xam ne dëgg-dëgg nag condition yi ñu tegal seeni doom moo diis ba nga xam ne pour seeni doom sax am garaatu ku déggal waajur du yomb day góorgóorlu ba sonn mais waajur yi duñ gis am na waajur yoo xam ne moom baax ci ñoom yombul de da ngay góorgóorlu ba sonn mais ñu naan la defoo dara loola itam baaxul di la ñaanal yàlla na nga torox bépp baay wala yaay bu fiy ñaanal doom yàlla na nga torox wala yàlla na nga dee wala yàlla na nga yaa ñàkk fayda say morom yaa ciy gën a yées yu mel noonu yow waajur yu koy wax da ngay ñàkk de kon nañ ko bàyyi lu jar a bàyyi xel la mbokk yi bokk na ci waral ñàkk bool yi ñuy lekke wala lu ñuy naane ñu bàyyi ko guddi mu ne fàng kon bool bu ñuy lekke bu guddi jotee nañ ko dëpp nii këpp ko buñ ko dëppul xanaa ñu taaj ko suñ ko taajee nag su boobaa dañ ko war a ub benn kubéer la ñuy jël ub ko kon bool bu ñuy lekkee suñ ko taajee dañoo war a jël kubéer ub ko ca wala ñu jël benn yére benn mbalaan muur ko ca wala galeen ca bant sinon nag ñu dëpp ko rek waaye bool bu ñuy lekk mu taajee ñu bàyyi ko mu ne fàng ubbiwul deful dara fàng ba bët set seytaane bu ca jéggee wala jinne yi wala guddik balaa yi ba balaa yi jéggi ca ku ca lekk ku ne mën ngaa am feebar bu kenn mënta faj ku ca lekk ku ne mën nga caa jële tàyyeel goo xam ne dutoo sawarate ci jaamu yàlla waaw rawatina nag ñàkk gi muy jur niki noonu itam gutti yi ñuy naane nañ ko saañ butéey wala bidon bu ñu naane nañ ko saañ soo bu ñu def ndox di naan guddi nañ ko tëj ndaa yi nañ ko tëj njaq yi nañ ko tëj waaye bàyyi mu ne fàng lu ñuy lekke wala lu ñuy naane nga bàyyi ko ci guddi gi mu ne fàng ubewut moo xam ñama nga ca wala nekku ca ubal ndab lu ñuy lekke guddi taaje na moom kay bu guddi jotee bu deful ñam dëppal na nga ko dëpp bu taajee nag bu defee ñam ak bu deful ñam lépp ubal gutt bu ñu naane bu guddi jotee saañal butéey ba saañal ndaa la tëjal soo bañu def ndox tëjal moo xam def na ndox moo xam defu ko am déet nii ku ko def moom boo pour nga mucc dana yomb mbokk yi bokk na ci waral ñàkk di jëfandikoo sa ngelawu gémmiñ ngir uf làmp maanaam ngir fay làmp ngeen baal ma di jëfandikoo sa ngelawu gémmiñ ngir fay làmp pour muy gàtt daal làmp baa ngi tàkk moo xam sondeel la wala làmp tempête nga koy ëf pour mu fay li gën mooy bu la neexee nga upp ko sag loxo nga upp ko ak sa loxo wala nga upp ko ak wantaay wala nga utiliser beneen moyen boo ko fayee au lieu que nga di ko ëf waaw kon wax naa fayee sondeel ak sa gémmiñ di ko ëf wala fayee lampe tempête ak sa gémmiñ muy di ko ëf waaw mbokk yi utiliser pañe bu damm di ko pañee sa karaw loolu day waral ak ñàkk léeg-léeg nga gis pañe boo xam ne dafa damm benn partie bi damm beneen partie bi des fi nga jël damit wa di ko peñe woo loolu day waral ak ñàkk kon pañe bu ma sëkk wala peñ li ñuy wax peñe bu ma sëkk bu dammul fenn moom ngay peñe woo mbokk yi bokk na ci lii waral ñàkk ngay sàggan di bañ a ñaanal say waajur kon say waajur bu ñuy dund ñaanal leen gudd fan ak wér ak wërsëg ak jàmm ak texe àdduna ak alaxira bu ñu faatoo nga leen di ñaanal njéggal waaw bu defee kon rabbi ighfir lii wa li walidayya waaw kay waaye say waajur ngay julli te doo leen ñaanal day waral ak ñàkk de bu ñu dund ak bu ñu faatoo nag rawatina bu ñu faatoo mbokk yi bokk na ci waral ñàkk taxaw di kaalawu day waral ñàkk déedéet toog di kaalawu damaa juum de toog di kaalawu bu ma nee taxaw rek damaa juum kon bokk na ci waral ñàkk toog di kaalawu waaw kay kon kuy kaalawu lan moo ci gën taxawal nga takk sa kaala taxawal nga takk sa musóor taxawal nga sol sa mbaxana waaye toog di kaalawu day waral ñàkk wala toog di musóoroog yooyu bokk na ci waral ñàkk itam taxaw di sol tubay waaw kay taxaw di sol tubay day waral ñàkk kon sol tubay li gën mooy toogal nga sol sa tubay moo xam tubay la kiloot la wala pantalon la wala caaya la wala jiin la wala lu mën a doon toogal nga sol ko ba mu egg boo ko solee ba mu egg nag bu la neexee nga jóg takk sa bouton
wala nga teg sa ceinture wala nga takk sa ñoor wala yu mel noonu waaw kon daal sol tubéy li ci gën mooy toogal sol ko kaalawu li ci gën mooy taxawal kaalawu waaye kaalawu toog day waral ñàkk de sol tubéy taxaw day waral ñàkk mbokk yi bokk na ci waral ak ñàkk nay koo xam ne daal moom loxo bi dañ ko dagg ba ca concee la waaw moom daal du maye du saraxe du leble moom daal bu yoree dara jàpp na ne bu yoroon ab million jàpp na ne bu ca mayee ab 100 francs sax ñàkk na tabaarakallahu kooku day waral ak ñàkk nay kon tabe am na solo mbokk yi bokk na ci waral ñàkk itam yàq maanaam li ñu tuddee gaspillage di jënd lu ëpp wala consommer lu ëpp wala foo toll yaa ngi ci ay xew di yàq rek naan damay ndayeleeka dañ maa bàjjanaleeg damay joxe waru gar ak teraanga yàq yu métti yooyu day waral ak ñàkk dong nag Sëñ Tuubaa nee woon na ku mën a liggéey ni mbaam mën a yàq ni golo torox ni dawkat ba rek dawkat mooy xaj ngeen baal ñu ci kàddu gi waaw bokk na ci waral itam ak ñàkk tayel kon nit da nga war a am sawarteg liggéey ndax ku tayel doo am dara bokk na ci waral itam ak ñàkk sàggane saraxe kon saraxe day waral alal waaye ku dul saraxe kooku doo am dara waaw mbokk yi julli yoor lu baax la ndax day maye wërsëg ku bëgg yàlla ubbil la sa wërsëg del faral di julli gi yoor moo xam 2 rakk ngay def wala 4 wala juróom-benn wala juróom-ñett waaye julli gi yoor moom day ubbi wërsëg de nañ ko gën a fonk waaw ñu ne bokk na ci yokk wërsëg itam bis bu set bu fajar jotee ba keroog waxtu wi ñuy julli ngay wax baat yi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdi astaghfirullaha wa atubu ilayhi di ko wax téeméeri yoon subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdi astaghfirullaha wa atubu ilayhi baat yooyu daal di ko wax téeméeri yoon ginnaaw fi fajar si xaree ba keroog jullig suba di jot loola moom day ubbi wërsëg bu baax a baax mbokk yi ñu ngi leen di tàggoo fii di leen ñaan ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltiin di seetaan suñuy vidéo di commenter ak di aimer ndax fa la njariñ yi gën a yaatoo jaa ngeen jëfoo salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu